loolu lu wér la moo tax suñu borom di santaane ñu ci muslu di ko moytu ay xadis yu bari yàlla ngi suñu borom yonentu alayhi salaam mi ngi ci ñaan yàlla musal ci ayu njabar boo demee ci mbindum sëriñ mag bi radiyallahu anhu fes na ci lool mu ñaan yàlla musal ku musal njabar gi ci njabar madamul Fawzayni loolu bari na ci lool. ñu gis ne xasaayid yi lépp a ngi ci biir mboolem message yi mu soxla woon muy lu jëm ci nit lu jëm ci defar nit lu jëm ci nu muy wax ak yonent bi lu jëm ci julli ci yonent bi nu muy def nangam dara boo dee jàng sax xasee da nga naan mais sëñ bi ni muy ñaane sax nga xam ne ñaan sax bu koy def pour nit ki ñaan yi muy def yépp ci ñun suñu giseen bopp dañoo jàpp ne orientation la. ayu ab saaxir wa charri am na ca seen diide wa charri sixrin wa charri xalqi insihim ma jinnihim kon day wane ne lu am la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. ak lu mën a xew nag mi ngi bokk ci bàkkaar yi gën a mag loolu mooy bàkkaar bu mag la te bàkkaar bu mag mbokk yi li tax moo tax moytu mbooleem li ngeen dégg ñu koy wax ci baax ne ku ko def yàlla jéggal la see bàkkaar ramadaan mi ci la bokk man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi yooyu ñuy wax yépp ne ku ko def ñu jéggal la see bàkkaar bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax bàkkaar bu mag moom yu baax yi li ñuy baax mënu ko far nga xam ne moom tuub rek mooy tax ñu jégal la ko njabar mi ci la bokk kon loolu doy na ko bon bokk ci bàkkaar yi gën a mag te it nag di sabab ak kéefër mën naa yóbbu ci nit ak kéefër nit dana ci àgg foo xam ne day mujj weddi yàlla aw yoon la woo xam ne it dañ ci jaar ngir yàq bari na tey lu yàqu ci àdduna ci ay alal ci ay bakkan ci ay relation ak njabar a ko yàq moo tax lislaam am ci taxawaay bu leer nañ boo xam ne moom dafa xaraamal njabar araamal jàngu ko araamal jàngale ko araamal faje ko araamal fajoo ko njabar kenn du ko jëfandikoo ci dara doonte léeg-léeg ñu jàpp sax ne ku njabar nga bëgg koo faj da ngay dem njabar lu déedéet njabar du ko faj dafa araamal lépp lu ci aju ndax li muy yàq ak wéradi aw yaram wu loru moo ci gën a néew ndax pas-pas la jiital ci yàqu te pas-pasu jaam bi boo xasee yàqu léppam yàqu na moo tax mu doy waar lislaam it addu ci anam goo xam ne bëggut mu dem ci xeli nit ñi yàq xel yi ba dootuñu xalaat ndax fi ne fu njawar tasaaroo xel nopp foo jëfandi jëf fi ne ñi gëmul njawar dëgg-dëgg bu ñu wéradee bu leen waxee dem nañ ci ñi faj sax dañuy jàpp ne wax lii du woppi docteur lañ lay wax te bari ci yoo xam ne day dem bu ëppi loxo par bu ñu demee lor am ci fekk bu ñu teeloon dem gàllankoor yu am rek la waaye dañoo yàq bopp nit ñi ba jàpp nañu li am ci àdduna lépp njabar yee kon lu fi xew ñooma kon ñoom danga ñoo ko mën a faj da yàq am xel doo xalaat sabab yi nga xam ne it yàlla daa bind nit ñi ngir ñu ciy jaar pour àgg fi ñu jëm njabar da ko yàq xam nga wolof fii ngay dégg naa la suuf bu sutanatee dañ koo jal maanaam gëm nañ ne kenn ku jekki-jekki dem góorgóorlu ba tiim nit ñi rek du yàllaa ko dogal nga góorgóorlu daa am foo jaar loolu ba baaxut day jàpp ne kon sabab amut loo gis rek du neen daal buñ gisee soxna ci biir këram borom këram fonk kuñ jàpp ne daa am fu mu jaar ak moom da ko fas ci lafu siram la ko fas daa am ko koy defal nàngam buñ gisee ab taalu bi bu ànd ak sëriñam mu fonk ko xejj fa ñu ne xalimaa fa jaar yooyu yëpp dañuy mu jàpp ne kon sabab amut te fekk nit ñi dañuy sabablu boo jaaree fi nga war a jaar am li nga war a am waaye gëm njabar
day dem ba yàq xeli nit ñi dootu xalaat dootu bàyyi xel tax sabab yi leen foofu nga xam ne kon lépp lor la ay nit dañ koy jàng waaye lépp lor la moo taxoon it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen moytu juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne day alage nit ba mu koy lim bokkaale la jiital bokkaale yàlla bi nga xam ne bakkaar la boo xam ne yàlla du ko baal kenn ku ko deyaale sawar la jëm kenn mënu ko rom waaye njabar la ci teg kon ngeen xam dégere njabar fi mu àgg bokkaale yàlla la njëkk a tudd teg ci njabar ba mu waxee ne ijtanibu sab'al mubiqaat qaalu ya rasulallah wa ma hunna qaala ashirku billah wa sixru wa qatlu nafs allati xarama allahu illa bilxaq wa aklu riba wa aklu maali tiim wa tawalli yawma zahf wa xadfu almuxsanaati almuminaati alxaafilaat kon foofu li ñuy war teg suñ kanam mooy nekk njabar ba ñuy lim yi gën a ñaaw gën a bon gën a dansé ci nit bokkaale yàlla lañ jiital teg ko ci kon jàppal ne kum ne ci moom it fu bokkaale mujj lay mujj bu ko tuub ba dee sawar la jëm waliyaasu billaah kon loolu mooy mbiram moo tax it boroom xam-xam dañuy wax ne ab saaxir képp koo xam ab jabar la léegi sëriñ Cheikh naa juñu ne ko li alxuraan wax ne wala yuflihu saaxiru xaytu atee loolu doy na ñoo xam ne amul solo maa du texe mukk fu mën a jaar du texe boroom xam dañuy wax ne ab saaxir saa bu ñu ko jàppee fekk mu doon làqtu di defu njabaram di loolu nuñ bis bu ñu ko jàppee dañ koy rey bu nee tuub naa kenn du ko nangu dañ koy rey loolu nag mooy ki làqtu di ko nëbb di ko def waaye bu dee ku ko fësal nag ne ci bitti kooku moom atteb zindiq la dañ koy tuubloo ñetti fan bu tuub ñu rey ko bu ñu koy rey reyu kéefër lañ koy rey bu nappee dañu jàpp ne yéefër la alalam kenn du ko miraas dañ koy yóbbu bayti maal ndax kooku nekkatul jullit li tax loolu day war a mbokk yi mooy bu ñu seetloo fi ne njabar ñi koy def ñi ci ëpp léegi ñu ngi ci tasukaay xabaar yëpp di jaay seenum njaay di woote di wax lu ne ñu mën nañ ko li gën a doy war mooy tur yi leen di wooyee maaman loolu moom turu bokkaale la yàlla rek mu man waaye ñoom lañu tudd ay maaman lañ ko léeg wax ne moo man nangam di woote xam xaybu di ko bàkkoo léeg-léeg nit musiba dal ko ñu am kenn ku gaaw ku ne mën a ñaaw tiif la yow ñooñu loolu nit ku ko def te gëm ko kooku yëf la moo tax dañuy wax ne ñu mel noonu bu ñu leen jàpp